asalaamaaleykum wa rahmatullah di nuyu njiitu jawriñ yi sama naataango député yépp di tàmbalee samay nuyoo ci ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha suñu borom yàggal ko fi loolu tam ànd ak wér di ko ñaanal kilifa diine ci réew mi yépp di la félicité sa membre gouvernement bi yépp di wax ne nekkoon nañ ay député fii ci 14e législature man ak lenn ci sa naataango ministre yi waaye règlement intérieur assemblée nationale ni nga ko respecté benn njiitu jawriñ mosu ko respecté noonu ndax article 104 bi moo ñu permettre nañ njiitu jawriñ ji war naa ñëw sax 2 mois def question d'actualité te nekk naa fi 2 ans musuma gis njiitu jawriñ ji fi ñëw def question d'actualité kon loolu ñu ngi la ci félicité am na benn député bu taxaw fii nag ma koy tuddee yeex a baax ñëw na ci Touba te waxoon naa ko rek ne Touba moom problème mu inondation yàgg nañ koo dund mais musuma gis benn député bu taxaw fii kaasal ko comme ni mu koy kaasalee ren kon monsieur le premier ministre damay ñëw rek di la laaj lenn ci jafe-jafe yi nga xamante ni inondation bi jur na ko ren du ma ne Touba rek mais ci Sénégal yépp mën naa cee cité fu mel ne Dakar gi ma nekk muy Pikine Guédiawaye Rufisque Kër Massar ba ci Njaareem Touba Podor Matam rawat nag ci Touba gi ma dëkk nga xamante ni ren inondation bi def na fa ay dégâts yu bëree bëri dégâts yi foo ko takk weesu na ko donte nag sa gouvernement góorgóorlu nañ lool rawatina ministre bi nga xam ne moom la denc ci wàllu inondation yi muy Cheikh Tidiane Dièye waaye jafe-jafe yi ma ngay wéy di am jafe-jafe yooyu may laaj monsieur le premier ministre yàgg sa gouvernement yan saafara ngeen jël pour indi ko ba mu nekk lu définitif ba jafe-jafe yooyu waa Touba dootuñu gudd rawatina waa Sénégal loolu bëgg naa ngeen indi ñu ci ay leeral rawatina nag jafe-jafe yooyu jural nañu tey jii Touba mënu faa dugg jaar fa wenn yoon woo xamante ni baax na rawatina yoon wi nga xamante ni moom la xalifa général de Mouride di jaar buy dem ci jumaa ja wala muy génn dëkk ba yoon yëpp a yàqu kon loolu day lëkkale question boo xamante ni ministre infrastructure lañ koy posé waale bëgg naa ñu indi ci ay tontu kon monsieur le premier ministre ñi ngi lay jaajëfal bu baax a baax ci effort yi nga xamante ni nag def ngeen ko ndax xeebuñu ko ndax yàgg naa wax ne gouvernement yi fi jiitu buñ defoon asaka ci li ngeen def ci inondation Touba bi dinañ wax leneen lu dul inondation pas inondation Touba kon bëgg naa it audit boobu ngeen di wax da ngeen ko audit ci plan décennal bi muy 700 milliards yi loolu ngeen gaaw génn chiffre yi xam xaalis boobu fan la dugg ndax ñun waa Touba dañoo soxla 45 milliards yi yu ne def nañ ko ci assainissement Touba ñu xam xaalis boobu fan lañ ko dugal ndax bi ñuy nekk opposant wax naa ko nee naa li ñu def ci Touba ci milliards bu ñu ko jëndewoon ay serviette teg ko ci dëkk ba ndox dootu fa taawati kon ñun waa Touba soxla nañ xam xaalis boobu noonu fan lañ ko dugal ba mu jural ñu jafe-jafe yi kon ñi ñëw di politique Touba wax dëgg yàlla war nañu rus waa Touba rus Serigne Touba te xam ne premier ministre ku ko dégg mu wax boo naa fekk réew mi li mu ko jural ñëpp xam nañ ko may tëje nag benn conseil boo xam ne naa la ko tabbati ministre jot na nag ngeen defal ko stage ñu xam li ñu dund ci projet bi dina tax ministre boo leen tabb dina rus di génn def déclaration yoo xam ne day gàcceel Sénégal yi mais day gàcceel patriote yi xam ne ñàkk nañ seen bakkan ci combat bi asalaamaaleykum wa rahmatullah jërëjëf honorable Cheikh Thioro Mbacké ñu ngi woo njiitu jawriñ yi Ousmane Sonko mu jël kaddu indi ay tontu ak i leeral ci laaj yi fi jib bismillah. Merci président defe naa am nañu 24 minutes pour tontu dinaa jox kaddu gi maître Bamba Cissé monsieur le ministre de l'Intérieur mu am 5 minutes monsieur Alpha Ba secrétaire d'État à l'agriculture mu am 5 minutes Cheikh Tidiane Dièye mu yor assainissement mu am 5 minutes Amadou Ba mi yor tourisme am 3 minutes man ma tëjee 6 minutes incha allah kon maa ngi jox kàddu gi maître Bamba Cissé. Oui, honorable.
non c'est bon bàyyi leen dinaa ko leeral dëgg la 8 minutes la waaye bi ñuy waxtaan ci conférence des présidents dañu ne dañuy dajale par 3 questions comme question bu ne réponse bi 8 minutes la 3 fois 8 24 moo tax Monsieur le ministre Bamba Cissé, vous avez la parole. Merci beaucoup, Monsieur le Président de l'Assemblée nationale. Monsieur le Premier ministre, chers collègues, honorables députés, une interpellation nous a été faite sur la question de ce que certains appellent déguerpissement. Il y a une nuance entre les deux. Il convient de rappeler qu'en tant que député, il serait bon que de temps en temps, qu'on puisse s'imprégner des textes qu'on vote nous-mêmes. Ceux qui défendent certaines activités doivent se référer d'abord aux lois qu'ils votent avant de les défendre. Parce que munoo ne yow da ngay voter loi ba pare ñu koy appliquer nga naan lu tax ñu koy appliquer. J'explique pourquoi. Il y a une loi 6750 du 20 novembre 1967 qui réglemente les activités qui s'exercent sur la voie publique. Interdire également nga jël sa table teg ci trottoir bi ci voie publique bi empêcher ñi ñu dox te yéen a ko voté fii assemblée. Am beneen loi boo xam ni dafa interdire nga nekk exercer une activité marchande sur la voie publique di empêcher ñi ñu dox normalement wala nga jël sa table teg ci trottoir ak i moom mbedd bi te loi bi dafa ne peine yi mën na dem ba 2 ans d'emprisonnement ferme. yow nga voté ko ñëw ñuy dindi loolu nga ne lu tax ñu koy dindi te yaa ko voté ici à l'Assemblée. Ça pose problème. ñun lu ñuy def dañ ko xam parce que c'est des lois qu'on applique. gis nga dëkk wax naa ko keroog commission bu laluwul ci discipline ak ordre du avancer. Le premier levier du développement c'est la discipline et le civisme. lu ñuy wax fii yëpp ci presse ci économie ak lépp bu amul cislaayu yar ak teggin du dem. Discipline ak ordre c'est la base du développement de tout pays. donc loolu ñun dañ ko assumer te dinañ ko continuer incha allah. beneen affaire bi mooy ba ñu ñëwee dañu def benn circulaire à tous les gouverneurs nañu identifier toutes les zones encombrées ñu xool nuñ ko dégager pour que ordre urbain bi ñëwaat parce que terewuñu kenn mu def jaay mais nañ ko teg ci loi terewuñu kenn mu daan dooleem parce que tamit daan doole ak liggéey mën na ànd ak ordre. mën nga ñàkk ba pare set mën nga ñàkk bëgg lu baax. ñun Sénégal lan moo tax ay Rwanda wala ay yeneen dëkk yi nga xam ne comme Éthiopie ñu xool il y a quelques années ñoo leen ordre urbain bi ñëwaat parce que terewuñu kenn mu def jaay mais nañ ko teg ci loi terewuñu kenn mu daan dooleem parce que tamit daan doole ak liggéey mën na ànd ak ordre. mën nga ñàkk ba pare set mën nga ñàkk bëgg lu baax. ñun Sénégal lan moo tax ay Rwanda wala ay yeneen dëkk yi nga xam ne comme Éthiopie il y a quelques années ñoo leen rawoon ñoom ñu ñëw jël le dessus ba raw ñu tey parce que discipline lañ dawal ak ordre. loolu moom la ñuy indi fii Sénégal te incha allah dinañ ko réussir. Enfin, je dirais simplement que ku ci nekk bu defee li mu war a def rek dëkk bi dina avancer. yow nga ni mbedd mi mbeddu buur la nga jël sa table teg ci trottoir aki moo ko nit ñi war a jàll ci trottoir bi wàcc ci tali bi di dox en concurrence avec les véhicules ba oto yi di leen fiir. trottoir yi piétons yi ñoo ko moom tali bi oto yee ko moom marché yi marchand yee ko moom dëkk noonu lay doxee bu ñu ko organiser rek lépp dina baax. ñëwuñu fi pour yàqal kenn dañu ñëw simplement pour appliquer nos lois te dañ ko def ci yërmande. parce que bu ñu amoon bu ñu indi woon une réponse pénale telle que le disent les textes à ce phénomène là dina métti trop mais yërmande weesuwul nga am une réponse pénale ba pare di ko def par graduation. donc loolu laay wax ni gouvernement bi ñuy wax ci question désencombrement bi yërmande rek la ci def
te boo xoolee Dakar aussi commencé na set commencé na leer te ñun loolu rek lañ bëgg dëkk bi dox affaire yi set affaire yi leer ko defee Sénégal jëm kanam nekkuñu fi pour yaaxal kenn ñu ngi leen di sant di leen gërëm jërëjëf.